quand lève moi sans recette ce mon rôle plus charnel non lol recette ce moi temps quand lève moi sans recette ce mon rôle plus charnel non lol recette ce moi temps quand lève ce moi sans recette ce mon rôle plus charnel ansama down da fana xwalo ken fi mer ñun ñep da ñu yar xalé pa ba ci me ndax la fi éphémère wi chatol happiness ay talent yu bess ak na demul ñu dess sama dekk isabel sa walo walo an ak gën jom ak fit nañ ñu ngembé nan ko nampé tat yoy lu mu daré na ra jall gal ba sénégal ka sunu mami lan ko ñafé li du fi amé ngal way bu ñu ko yabé ci nan ni dug ci mbar da sun bop ñu jambar yow ri da la balé fi nan ka payé muy na wé non ndox ma nga wala ñoo le ñu tank naan takko sano walu neex mari solo sunna san sara fa xelu rafataru jonge rafataru jonge walu mboj sama fiate ha sama fiate recipe sam dina ko def sama sound recipe sam mo xol du sharp neex na lol recipe sam dina ko def sama sound recipe sam ñun dañu bëggé boté hip hop bi ñoko té fi la ndox mi fessé c'est atu ko maké tek dil vibe bi jappa ciil fi la jant bi fanké ké en duggal biir walo téré nga waru ñoy walo walo ubro na ko war xalé yepp taaru yow téré nga waru ku fi ñoti bandi bandi yow da nga xaru ñun dañu manko bokk nday ak bay fa fi duggé ñu téral la Tete la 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 sargala benela Ando kuri shagay kuma kampuma dema jasaw Ando kunjaw jar nombo dagana Nino is a best killer Recipe semu Dina kotef semu sound Recipe semu khol Richard nef na lol Recipe semu Dina ko def sama sound, recipe sama khol, Richard Mekhnal.